lu kenn mësta xalaat ngay gis léegi. seetlul yàqute gi ci xale yi, réer gi ci jigéen ñi, càggante gi ci mag ñi, umpale gi ci waajur yi, ceetaan mi ci kilifa yi. li xew léegi kenn xamul lu mu. sàggane sa diine, doyadal sharia, sa bakkan gëlëmal la nga topp sa bànneex, lu la neex def nu la neex doxale. woyofal ndigali sunu borom yi, faali woo ay tereem, bàyyi woo xel nit ñi, rusoo kenn, joxoo cër kenn. wóormaaloo waajur, wegoo kilifa, yërëmoo ndaw, ñàkkub yar ba tegoo kenn fenn, ku ne nga mën koo wax lis mënta dégg. bëgg àdduna ba koo tane jàpp ne doo moroomam, ñàkk yërmaande ba koo ëpp doole jaay ko, ñàkk sutura ba koo xamal sikk wax ko, ñàkk doylu ba koo mën a nax def ko, ñàkk fayda ak fulla ba loo gis roy ko. doo xalaat